daa bëri sax. léegi rek ngeen ñuy def. jigéen du siis. non du loolu sax de xam nga ni miinuñ loolu. waaleykum salaam. ñun fii si jàmm si jàmm bu baax. yaa xanaa toogoo rek. waaw doo ñëw toog sa wutu yaay looy toogee ci wutu kii man di ko. sama tante lay dem. sa doom sama doom la rek. maa ci sonn di maa yëgoon taabu. li sama yoon. bala ñu maa leen fekk ngeen waxtaan bu neex looy toog tey tante. ay waaw. ne ma bu lan. bu konk. wuy sa bataay. xam nga lu ma ci mét. nga ni du wax xonk. tante waxal. konk. non. gis nga tante bii. non kii lañ toog mu may daj man. non keroog maa ngi ko dégg mu naan damay dem Dakar ma nee dem mu fay neex barki alxuraan. bàyyi sënde. waaye keroog tamit sa dóoru papa yi. kooku maa ngi koy ñu wax ci tey war ñu bàyyi beneen maa ngi koy rëbb. boobu maa ngi koy rëbb fan yii yëpp. sa papa ngay wax booy. ah sa papa ngay wax booy. non sama papa da mooy loolu maa ngi koy rëbb fan yii yëpp donc moo ko jàppee. mu ne ko àdduna ngay soo taal. de métti na moom. non métti na trop. torop sax métti na trop. guddi gi daa fanaanoo jooy ba bët sët. ay waay sëkkëre na nag bëgguma ko woon wax. salaamaaleykum. maaleykum salaam. ba jàmm. dama tiit. ah da nga tiit. waaw mu tiitu ko sax yow. ah tey ñëwaat nga. indi woo mor sa fa berekaay bi li nga indi. foo jëm yow. yow xam na lu muy daw. lu muy daw. xam na lu muy daw. waaw ni la def gi man. waaye damay waaye yaa mën a fen yow. yow mii osé nga te aisé de. Njaw laa soxla nag. aw lu may wax yow. ñaw nekk fi. ndax fen kenn nga. waaw. da ngay wut fen rek. romb nga ma duula la man. gisoo li nga bëgg a teg fii gisoo li ngay dëree nii. ñan sa fi dem na. non yaa mën a fen nag. ko ñuulaale bi comme këriñ bi ñuy jaay marché. këriñ googu de moo la joral. ay waay waaw. sonal nañu. enfin ak dëkkandoo am na enfin. ak dëkkandoo am na yow xanaa ba woo ay njaboot sa biir kër kooku xamoo ci dara kooku xamoo ci dara nga naan ak dëkkandoo sa caaji foro te su ma xamul sax lii ngay sol du ma sol lu bëri man. sa caay jëkkër ji la ba tey li ma sol ak li ma sol yëpp sa yoon nekku ci may musli noppi sama xaalis laa gis. jeex na encore une fois. bu dee xaalis rek moo la indi billahi dinaa la ko jox dama lay ñaan ngir yàlla war a suul bu fi tegit sa tànk bu ko ñaan ba ko mu indi attroupement ñu defante ak moom ba mu neex. noppil ki day ñëw ñu fat sa caay ngay dem noppil xaaral ma defante ñëw ak moom ba mu neex yow. kenn xamul leen dural bari dusam bi mu naan sikkim la bu dikkee rek duñu ko baraj-barajee nii fii boo ñëwee bale suñ kër gi dem. yii yow yaa gën a ñàkk xëy na ñëpp góor gu toll ni yow ngay mel ni si pax di fen rek naan ma yow amal rek am yow nag. sa jëkkër ji lañ wax si pax. yaa nga ñàkk fayda. ngir yàlla war a suul génnal sama kër wuy si pax génnal kër gi génnal si pax rek. foofa léegi nag yéen len dafa am fan ñu ngi may woo dama naan nga ci ponce ba ngeen dus torop ñaar ba nag dus bii dootoo lañ ci dugg mbaa ngeen buñ duggut ci dus gi def ko sa ginnaaw kër. waaw wala ñu day ci digg ëtt gi. noo ko naka ne ci digg bi nag yow ma sol bu leen ko réglé nii génnal génn jóg gis nga jox nga sama kër gi génnal kër gi du dem fay ne la demal. bari nga wax trop. yaa ngi may def li. yaa ngi may def li. ma ñoo dem yaa ngi may ma laay ka. soo laay bañ. awa sim waaw non mën nga toog bar bi ngay tekki laay bañ ñu fekk. yow bar bi may teg neexul ba neexul wuyu woote woo jàmm non góor gu baax nag billahi woote woo jàmm pare naa léegi nag li may def ak yéen leen la ci kër gi laay ñëw jël fi nekk di leen surveiller gannaaw nangu leen génn waaw wasalaam